dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat soxna jaaratullaahi Mariama Bousso jaloorem nu ñaaxuwaat dëkkaalekatu sunu borom bi di tur wi ko ñépp xamee soxna jaaratullaahi Mariama Bousso mu ngi gane àdduna ci atum 1833 foofee ca Gollare di dëkk bu ñu xam fa Fuuta way juróom wu góor Sëriñ Muhammadu Bousso way juróom wu jigéen soxna Aïchatu Waalo ñu gën koo xam ci soxna Astu Waalo Mbàkke soxna jaaratullaahi Mariama Bousso nekkoon way juru Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul le fondateur du mouridisme Cheikh Ahmadou Bamba moom soxna si ak dundam lu gàtt la lool ndax lu tolloog fanweeri at ak ñett rekk la dund ci kaw suuf di dund gu gànjaru ndax soxna si wax nañu ne ku teel a mokkal lii di alquraanul karim la teel koo bind itam doon it ku tarbiyu Maam Mor Anta Sali mi nga xamante ne mooy wayjuru Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ci atum 1866 ci lañu ko noppee gis moom soxna jaaratullaahi Mariama Bousso soxna jaaratullaahi Mariama Bousso muy jenn soxna ju ñuy defal màggal guddaye ni màggaluk Poroxaan ci atum 1951 ci la Cheikh Mouhamadul Basir woote lii di màggaluk Poroxaan Serigne Moustapha Bassirou am ci taxawaay bu mag ci ginnaaw bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Basir jóge na fi taxawal fa ay daara foofe ca Poroxaan ba tax at bu ne ñu dégg fa ay soxna jaara yu mokkal alxuraan soxna jaaratullaahi Mariama Bousso yal nañu yàlla taas ci barkeem ku man góor ko raw kaay